أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ميكو بالون كو جماعت عند بيت الله المهروس الجماعت باب المسجد كرب اي بارنتن بكا سانكن باري مكانا موتيان موم fay sankel man kala ku jam e wokate ni puru jaat man sankel man duniye to ku jam wani jebe lob wani jebe ka sankel e special ula ku jamata de ka jam mon kanela jaat no be jole be congressé ye APRC be kamuken analma non flag biara ko emitom simitso simisiga ba wonu kanalen yu makana ya jamme wonu jawla be karinu musena la solidarity yolla e manget ya jamme di fujuma fana jumalam wakam hanbe ga ola klanu sola parce e parti akla créateur parti ela malegen ka jawlon tu boku ja kallu nya moma ana matut na la ko be fo melio tu ba wonke kant yo wokate nimman mo juma mo sankena mo jomora jito manji jaw congressé manji jaw e ko sume kolla sunjari ajamit anifana ebilela eleyut ya jamme wallahi azim ileri kerego kasano malegena mumboni regonya ejumute uyu emte di faliladi mansa yolla di janono baytula wala sankenam wani sankeno mi lo tam jeno bukase ke yewulo reñe tengene e paren ka sankenja ba tan sanken ba wana je ko sankenja ka jurbe ko soso mandum kel nge ba sume ba wana de kan o kadre nenu mel to wana be ka sanken ba re fo sanken jikul man kala ko jam bi sanken wi ran fano bi sanken wi usman sonko pour manji jam woto jito manji jaw je mat tat ba re folo folo ni gamenu moy ku jamata ko jamata muy benno ne watu watu ko ko sanedi ko ke kolla jilla ko di jone ji muten benno ne kama ula si papa la ko mamola ko katola waf bang wowowe ajisar ankulo kenya ajisar ankulo kenya mola om gambi jat om gambia mala ko ba teneru be babe gambia om gambia di hotel enam yang kone holiday suite e se suite le kan proper hotel ati oni manjo man na manja man set nge bayfla kuroka kallon ko manja man set akenom do apalo ma simple dona roken wakala nan kurega mola kabere fuken ko kurega paro ka sanke bar foy pour mi sanke aji sar omdo ko telo te senegal mo ngi lobe babe gambi di jawja panju ko min dara ke senegal ko garde do man ko ni ecobon ecos ecos ka gajo ko min dara ke senegal lolo ko ko garde o makissalla onem ay ono mi rego ano san arribe na makissalla enni maso marisim di kare wala di bab ka salla pamarisimo ono a isinero han da tangole mo kana me usman mo fango fam yere ko manji jam a farja wawe usman sonko panku sofo akela panku sofo pa preno manse alu usman sonko ala tangole wa ana na mite tuke ela kene ban bere ko example kan kan ngambe ko maninga ko manje njanja maninga rega fam ko manje njame ya jeme munan ko rumeno le ko gore nayam danni wokale ni rek mew jawja be la sarare pour cette minute tout allah toyo bay do wom lokuma nit
amo ka karangande akaramoy no no nom kura no no mamam be jobo wa paro di aw kan kan ala ko yake ci ka ke ki fiya o ba paro no na be jaw aw no lele be yake pare wanya ya we sala mu ja be bi selwe mo na ba ke fiya pa fu jak ba le jak aji sar ombo holiday shoot baba kololi bonam hotelay ki akiyom atim holiday shoot e uyu antuman ge antuman ge ni manjo ma set na manja ma set hala nyolo alloya to awoka to kuma jam kasanke na kusumi o linde man kuya memo kana me anifano ya jam hada hana jam ja audio ja farak malege o linde bu ba probleme me kuya ya jam bari non sumi sumi tangane kolo kan ku togonyo ku banga kana buja elole elole ko eko elole tule de mana ni tamaku la man ku kanu na ba ku dun kolo ka banya alle buja kan ku tok fu fu haa fu sundu ko kuma me ku ba fu la fan ku siye kan ku sumi na fan ku kolo ku ku sumi abuju ko ba ku siye non sumi sumi inje bari inje o la ko ya be ka tika na ket anu tika no be ka ket ba ju confrontation o ri ya affaire ya ta because holiday shoot e kila uyu ya jema wo mu yom 1998 ngom ba ni ya anu san ni ka ko no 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 fala fala nu yiso yiso u tianga ja la ka ja mu sa tale to roge fke fu mon parce ba ju woni kolim ni anu ba de kanu kanu bulso lolu ne kanu me kanu bolso o kam lu wale o tinji bar han ku jamata kan don burho o chenye pankona hakai bay kula na bile bile de ba kalmi sokola kugdo kana lakke makala fam be fukara ne jobu nde yari toko bar inde nu awere ana wakan wakantun songala nge dakuriri hanaw jebe kanu milliard en jebe senani pompo jemaw to parce nan of fractionnel di nge jawlo ya affaire politique yedi mafias woko le jamanu manjore go probleme la malat anifano affaire nawe ko yanu jukere nyan nawe peregu ya jat nawe ko naw non aw e gambian aw no mamang gambian aw no ramben anay tinni because nawek nawek uy no an fana na ngarum mofom konyo GUC Gambia Useless Corporation yo pirangu do kone Gambia Useless Corporation bar Gambia Useless Corporation yo yalla ko lolu wate kila ya jamana jawlom ajikay yom rek na manjum kurane probleme kana ci machine son ko teddo le tenchu ko siole ma ko sayno ndu ko nara ko ten contract ma ko kam MST management service gambia limited bo na la jukun ko bille yam ko senan ko gambia is too high ko e kan dile ya jamana sofi na arten ko narde na arten o falli mo ndu re sawli fa par comme ba tan savé ngé ka safé ditel o su tout di bo kay mboy nen wa wuju o kalé ni support ya jamé parce ni djuga ju bu tout kan ko djam problème ak lan de ma légana mola ni djukum o di ko ngou ba djum problème eno ku jank ku safé ku arté ku djirimi ma tout ay ma kam ma loya holi antuman gey wakam aloya ole français kone awoka nangu yambe kidel ku belim ku bene ku banane ku tay ku jompum bel ku tay ku kata mofo ba o ma belim o ba $2 million wa sekla na belim e nya si wole esclab na bu jojom bel bu ko kajanu na bebe bare bare jar kajo ga kajo no ku sofo si me sidan da mala ku sofo ku lomo nan ku lomo man ko no sugo leskela ku jidi mo maya to ko ka ko le ko especially ku maniga
parce que comment que fonka en kasano rokeno ka gajiro keno man ko mangi so so yo fidena kuno ke mbo tafta man ko degaro bo sugule ku chamu sugule skila ku katino nyana kam a jawo ya jame man tan kurange jaye fitkene ya gambia ya jema akat yo ba ma jawba ajuke na awnon aw agambe no fara anar anar apullo tengene ali ban sa apullo bam tengene mu faso barkan e gole mu wurube ko nyala ke gambe daje ma bang yo kabri oto kare antuman gi abir ta d'accord met alifano nyanya o jupe no sanke nyanya manere go aji sar di dula yola nam kolole holiday suit bo aji sar donam jart om gabe gambi muy ku jola benno nay bale bale jart kadon jart kadon jart kadon kama fa jamata folla fofe won kan ko kolim ko mamola woya man ka ula rokta wafu ya si papa la ko kat lola wafu ba direk ba isangen jamata ano pala ko ma nyur ji singa ka lu ji cire gi akosjo o kan ji ci joko nyano ko wola be futika o man ka je ni do ma ji kat ba jonya alu abo ka mo aju ma san kurimo me ku jamata ku yetto fokol ku sekan seraba san ku naganya tous no tu mo ndi janja na mo beno ne ane ya legana lu yin man ku kan wa wajja ku taw la ko man ku tikan nge sanke nga biographie Macky Sall fatik ne ma manjo ganya la kumbo ye jabo pio sanke nga mola wa tulew sankana jikatom nanya han fatik fi jomane le lupel yoy inga bat wodo mam jikkel aji sar o ma gambia ja om gambia aja duño to senegal banyala tiwi be bal e yene kila ashe kan mame etaka an sumu kan kan ne bitke an sumu no jaw nom to wa oto ji diketo jakde anake na jebe ko tuma la ka anaya waronga mu kato bare waja ko ta o warande katde jamata jito jito jital non se se jupo jupo e kono la mantawa woto yi sala melo apo no manja manjuwa wala po si baba la bawa ku karfa wala ku katola kant nyanya ana mantum karenga ayi so man ku tampo futampo mo rego futampo ma man po diga ka pan ku lilo mun da kila e manji jantino eino ume wana sankinu manji jam da kumpa an manji jam me kuye aji sar mami noyenu bebar aferet anfano manji janrol salam aleikum bokki mu ngi len di nuyu ci groupe whatsapp yeb mu ngi len di nuyu bu baax di len ziaré rafetlu bu baax Sénégal ni ngeen taxawoo ngir seen démocratie bopp du ñuy faral di wax ci actualité yu mel ni jëm ci politique waaye lii nag c'est la actualité boo xam ne nii dafa tëj bopp nit ñi ñi ci doon def ay gëstu ñu itam nag donte doonañu ay journaliste doonañu ay juriste waaye am nañu ay xel te am nañu ay xarit journaliste yoo xam ne nii ñu ngi si biir dëkk bi fii ci Gambia li may wax nëpp ma ko Ali Kébé laa tudd maa ngi dëkk Banjul wala nga ne ma seera ku naa su la neexee mbirum Ousmane Sonko daf ñu jaaxal de trop version bu nekk mu ngi am ku wax rek nga ne kii moo am dëkk li ma leen mën a wax mooy nit ki soo tuumaale nit ba bind sa pelant yóbbu ko warloon na bëtu
waruñu la tej ben place suñ loko defé rek kal day dal di ñaaw té borom xam xam yu bari wax nañ ben affaire ki doon bind plante bi dafa joom joom la am joomut ñu intéressé wu li ñu intéressé moy le kal mëna nangu moy mënu ñu jox gis kilifa tuumal ko nako dañ ko yobbu ci yoon kiko tuumal nga ne kenn duko gis ki taxaw na diw momay yoré nga ne waw diw ko yoré kiko yolé na mom danañ fexé pour mu ñew ci kanamu yoon waye ki wax ne mom dañ ko yolé koku kenn du ko tek ba dama ne buñu fonto te buñu yapp mën nga xéel ak nax ñepp ci benn bis bi waaye mënoo xëy rey ñëpp si benn bis état c' est le l'état opposition mënut ñàkk ci mim réew su dee ku am doole ba nit ñi yaakaar la ñuy fexel la dugal la ci kasa yi nëpp la jant bi ngir lan sa intérêt wu bopp dama ne leen seeni bët te xool te bañ nag kuy taxaw si seen kanam tëppi leen seeni bët laa leen wax makisaala def na woon troisième mandat du ko am gis ngeen bi ñu fi wax ne mënu ko am yëpp mu dàq leen ñaata nit ngeen gis ne mën nañ ko am ñu wax ne mën na koo am mu bàyyi leen si biir parti bi candidat yi mu yaakaaroon ne suñ taxawee ci kanamam du am lu mu bëgg daf leen fexeel yéen a ngi jëm terminal nag am gaynde gu mag gu nekk ci kanamu terminal bi te président nee na bëggut koo fekk ci kanamu terminal fokk ñu sàkkal ko pexe pexe moom na si la gars yi nekk mbirum aji saar nag li ma ciy wax dama bëgg ngeen téyeku bu baax Sénégal mënuñu koo teg bët am na un journaliste boo xam ne mu ngi fii si benn radio dëkk kóoloo li di liggéey li ma wax daf ma yéemaan ndax am na ay soldats yu nekk fii si Sénégal fii si Gambia ñu leen di wax ECOWAS muy CDAO dañ fi ñëwoon ngir mission boo xam ne ni affaire Yaa Jammeh moo leen fi indi woon yaakaar naa ne CDAO ñoo leen di fay de waaye amul benn état bu leen jël pour un complot ñu taxaw dox si loolu su dee lu am na laa wax te kii def moom duy faral di waxal nee na ma mbirum aji saar ñu ngi koy tudd si Sénégal na teguñ ko bët waaye man li ma yéem kebe mooy hôtel bii nga xam ne mooy holiday suite hôtel déglu leen bu baax suite hôtel suite hôtel holiday suite hôtel holiday noonu la hôtel bi tudd mu ngi fii kóolool yi nee na ma li ko fi jaaxal fan yi yëpp dafay gis ay moto yoo xam ne ambassade Sénégal lañ jugee di fa ñëw te ay ECOWAS soldat yi ECOWAS ñoo fay ne di garde ma ne ko loolu xanaa dugguloo ci biir mu ne ma dugg naa fa ma ne ko xanaa loo fa gis mu ne ki ma fa gis ku ñuy tudd biir Sénégal la xàmmihuma kanam ngi nag ndax mosuma koo gis photom ma ne ko ak kay photom am na si internet bi man maa dugg download ko wan ko photo bi mu ne ma kii laa gis muy aji saar holiday suite hôtel lañ ko indi fii ma ne ko kañ la fi ñëw mu ne ma gis nga guddik dimanche jëm altina ma ne ko ah mënu laa gis buntu hôtel bi am ceeñ mooy changement ma ne ko bul ci wax parce que bëgg naa balaa ñuy wax ñu xam bu baax ñuy wax talaata 19h45 man Ali man maa dem suite hôtel holiday suite hôtel man maa fa demal sama bopp man waaye bi ma demee li ma fa gis si sécurité man daf ma yéem te xam naa ne président nekkul si biir foofu waaye dañu fokk ne Sonko amul partenaire fépp en kay am na fépp partenaire gis nga Gambia gi ay sonkis kese fi nekk
Je suis un homme qui a été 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 un homme qui a Mamu labangem ano tambu gajo ano tambu lus bar ano reg malegenan tore awde emite emite ngone poi emite poi ma mikelawde bare songo kulu solu sule usman songo kulu solu su eluse fan kulu so kula ku jama no la kayin tem mam jone jone esu mela mam ko ma he bay flaw ana legal o lo susum o soko wala ko la bu jonjon di janelo o te ba sankena be Macky Sall mam muy fanji janelo le Macky Sall wana regum fukende jat wa bunte muy manane ko ku baba democracy senegal ka kam yes di tilimbal ya halama di ngay ni government senegal e badjo di janelo lo Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.
waxat ay misal ñu gis ko ci fi ak fan ñu gis ko ci égypte mubarak ma leen jité won tay jilé anamo mubarak tay mo ngi ci casablanca nga né anamo mubarak ma leen jité won mubarak tay mo ngi ci casablanca ana xadefi xadefi dem ci yalla dem na président sax réew yi daan not sen askan di leen def njubadet jaay jaay gu nek ba mujj ñi fi bu jakarlo ak ñom bokkat la ci ban réew ñu gis ko ci yemen président gis ngeen na fo mu mujj fan lañ ko mëna gisat ñu gis ko tay ci siri xam na ne fo mu mujj aussi du neex ci tu réew siri président sall ginaa bi nga ñu limalé réew yoyu nga xam ni askan wi xéxaat nañ ba momal sen bop sen liberté lolu nga lim ci réew yi fan nga ko gisat ñu gis ko ci sénégal mu ni ñu gis ko ci sénégal ah d'accord président kon note ki nga xamni yenn ci président yi dañ ko daan note sen rew ba askan bi jog momal sen bop sen liberté ah kon lolu gis nak fi ci sénégal ndax mois de juillet soir biñu wessu askan dafa taxaw na ci du fi amé duñu nangu jël suñu deuxième tour di nangu ñu fan ak président de la république bo xamni ah ha carton bi yépp mom lañ ko jox fanchen bi yépp mom lañ ko jox ko xamne même bo amé 25% des électeurs mom lañ ko fallo premier tour lolu du fi amé ba légui président sa lay wax dé tay ji non lañ taxawé ci conseil constitutionnel né du nangu ñu jël gëtt ci chatu réew dé ku mala dé tay ji non lañ taxawé ci conseil constitutionnel né du nangu ñu jël gëtt ci chatu réew ñu nangu président bu def ñaari mandat de constitution bi yamalé ko fofu lan dé am buña mu ni ñu nangu président bu def ñaari mandat de constitution bi yamalé ko fofu lan dé am buña ah président sall daf melni ba légui dé ku mala dé ñu nangu de constitution bi yamale ko fofu lan day am buña wa president Farid de deg nañ sa troisième mandat bu ñuy roma da buñ ko nam deg nañ ba legi sa wa ka di ci wax de buñ ko nam amna ñuy wax sax nan lolu ngay wacc buñ ko nam amna sax ñu nan référendum bi fi jaaroon ci ngay sukkandiku ba def troisième buñ ko nam waye lima jaaxal ba legi ñu ci bare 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 ñi nekkon sa parti ñi ci daan wax amna ci ñun dakk nga len mbaadu buñ ko nam ok kon batay ñu dem kon askan bi legi dafa nangu wat ko ko 2011 nan lolu lolu ci aduna bi yepp d'ailleurs prix Nobel de la paix sax mo koy xol dañ ko jox askan yi mouvement de sen bop mouvement populaire be ci président sall lan nga ñu waxon ci ab président nu wara mel nga ni président bu nek war nga xam ni askan bi tuddé war nga ko xam war nga ko wax rek nga ni président bu nek war nga xam ni batay lan nga ñu waxon ci ab président sen jafé jafé dëgg dëgg nu mo mel man day label wu la ci la ko natal man nak duma la ko label président so bëggé dëgg dëgg dal la nga ñu diggo nak la nga ñu waxon ak la nga waxon ci dund gi papa ñay la ci gisul courant ba sa far yokuna courant ba sa far yokuna ndox mi doyul dund gi cher na pañ mi baxul ba paré nak alal ji dañu romb de gauche à droite yamba ji fi torok bi fi fobi fi di daral économie réew mi ba légui kenn yewi ci yappi wa lolu mom duma la ko lebal président dama la koy wax pour nga bay ci xel aha batay ab président lan la wara def war nga xam na nit ñi dekkoo dekkoo way nu mu mel boy dem ci ñom foy jaar ba yegg di yoni ni mu mel dund gi nu mu mel pañ mi nu mu mel ak yeneen ak yeneen ak yeneen sénégal tay ñak na ndox ñak bo xamne bo nekké dakar do ko xam do ko yegg buñu ko wax tane fo ngay lebal mo ni sénégal tay ñak na ndox ñak bo xamne bo nekké dakar do ko xam do ko yegg buñu ko wax tane fo ngay lebal président sall nga ni lan sénégal tay ñak na ndox ñak bo xamne bo nekké dakar do ko xam do ko yegg buñu ko wax tane fo ngay lebal waaw li de mom du waxi politicien mom wallahi soko waté di nga wacc dakar mom li fi nek ci ñakku ndox kenn mënu lako wax da ngay gis suñu mbokk suñu jigen ni ci kaw gi ba légui dañu wëkk manam di rot rot yu met à longueur de journée manam seen loxoy da ngay ñu dina la kat man duma la nuyu ndax damay bañ xos la tellement liggéey dafa metti mo xam tepp lu la wala wal wala sox waaye mané président wa kaw gi yamuñu ci wëkk ak ay loxoy met ak ay ñakku ndox ak yoy mané dañoo yamul ci loolu fu ñu fajo sax amuñu fa da ngay dem fekk jigen ñi wasin ñu tëral leen ci ay sarét ak ay sakket ak ay lu nekk li moom saafara rek lañ ci soxla tamit bu ma dënko dëgg xam naa vraiment ku ci bi nu ma koy séddale dootu ma jël ay milliards di ko def ci loo xam ne pour bukkale la wala gisfat waaye dinaa fexe li nga xam ne mooy farata si doomu aadama muy dund dund gi mu wàññi jëgi man naru mo wona re ci vidéo tay bi sax ndax sama xol neexul wallahi sama xol neexul billahi sama xol neexul man mi nga xamne ñaari wéri passé dañ ma tripléel sama facture luma daan fay ñetti yoon lañ mako tripléel dundi gi cher wa yo président ah tabax ñu dem lol dara bokk ci
wato alkala lu kenu famfam masirana lakum alkala wato bajiri so awandu ya wata no mangwa ko lu gabo lu benen bu kanake man sangeli bang man dingar action bang man di juman tawwe sukelu fokana ku burdo ko ku ja ku juman ku joku defel muyo o jongo jong muy kana muy leku ni malage fitina e toja tene jumbere ana manju ko sole ya be ka ataka bu ke karamba ku jomu baba ba tam dimang de sugelu mako jomu fon jilat ko parja be ka ataka ke bu ku jomu boba senela lolo wala no ngara nga independent yola han e lolé cetu so ko kanja mu koko moli mu dajak dar be futi ku jamu be ka ataka ku sanken wangu mangon ku kan pambao uju ya fukundo no fusi mayriwa bu lefto e ngare way kiltu na fu ngar wan kiltu le do fido mori o kala fukundo na nana fu balom ana jike fo pa bayndi fo e na jike fo pa bayndi e gam wona jike fo pa bayndi fo waaw baralu e jekiri e ngare nga wona kiltu ku mang jaw wan ku ngarum ku langen de ko ano san sumi fu jaw bon sumi waaw le to waye han fu gol le fu nagi sagana mu jamme ka bar on ja ngare wet ano le tu baji kayra diga ja gambia man ku duñe to gambia le ko kay ku duñe te gambia le ko senegal diga sanoro ja wa ku ngone ku jitu gambia oto muy fandi manjoro man jito ji gamenoro wa ta rinding jito man jum e sugelo diga lan ku cang ku toglo ma sojara ma ju a jola o nana gi na wan ku kanoro diga ra maninga man amana ala ko bo ma san wata amana ngay non assanem le ta tilo mangam golo ma akujul amana o pamajo mo baye dila ko manjire aman akujul ma akomanda amandi aman ngawna may aman ngawne ana riyam ba may e tan ngawon ku yabu way tan ma men bu ku yab muy way enough is enough reo reo muy po ana mangu jam fanji mangoro utiga na kubana be do melima mamu kula kujo kusendu kwe kulu manku yaba siene usu kuma nja jambarelo kujo kuisena ro senegal ano ba mama han etanga nu ya heta pujo manku le baju tuku safa kokola ko manku cibirdi hanu teke etanga okore njam fany bing tom dikono famfa ujo ya miregu enlay Boire est l'affaire pétrolière où il y a Gambia et Wakelio. Où il y a Sénégal, qui est le Sénégal, qui est le Sénégal, de France. Pour nous, il y a pétrolière, il y a Sénégal, France, ou l'Angleterre, il y a un deal. Mais il y a autant de temps. C'est très sad, tout ça. Parce que je ne sais pas si vous avez un avoué, ou bien il y a un avoué, ou bien ma yewlo ha isabar wonena moji jappu jeje be kayo formale be yo forma be kama be jow straight to the point a jola jakutu ya filago jakutu sakana mani be ka be koy forwa u jakul ni la ko mi salidi kak sanoro jebe kayo emi de sa fasere a sanorem billahi wala ta'ala handu wela jabiri han alaji karamba suwana umanu dikaranya amorom le wax comme paré mi djo di audio waawla tu woni yekandi kany la ko abi sankem ko kum no ko la fon kan la se bele la kam umule waf e se moni dobla akoto arkano sek ibrahim aybri amangri bogole be alaji karamba suwana nyama toko maja filto manga kunyela kep kana manku bifo ma mori na lungut na hoy to kunyela kep kana yone mori ya yone ka kele liyo kuma wala ngi ali uswane koni ali uswane janna yof mola mu kanka mo bajor ngeli o atio o mo le ti wonka rasa kola wala asalem 5 baka o babila wonkom nane nan mamman boya proce anande kande bare bobo araba na baje asawde wala jam anglais mi be safelo
awonkam ne no je jaw ya ko no je dakar di pour ya ti ngolu di ngolu ndore ko rego o ma ti ko bu kan ka klen ndore fa nga foli ne do mara jam ne je bon rek na ciolo bo o fona bila bil na jaw na wonkam telephone di na wonkam ni ni manji me som tiro ndolu ana sikere bo ko bu ana sikere to bo ko bu mo ni fam bi makat ba yo o ka ni rego ko jamana di puto je le boko fi nge fulint boko fi nge fokol ko kasano ko asano raudu tan bu koli ole waf bare mite nyanya na won kam ni pulo boy jo midi wura na won kay nga telephone nana hey ni sola nga jo besi me nya bil de nga besi nge le na be lo me otela apo no ne aba pompe en fon fuje bo ma furie fa mi di mu fa mamba jo nya kuma ya kan bom ko ko ha kanum buku buka na kete ne nan hay foko na jawlo non djome non placer la 2001 woni nyanu musu jam be pakistan ay djuma pakistan bu ja karata be djum kanta ha mo djike us forces tan ko la ko man ko sel afghanistan ñom mi djike rama kankane aw djume tan ni jala ko ndi ko tan ko la ko kankane aw djunda o djoswa a mom ni uta yundum bala be djuko light soni woni ko sel be afghanistan wule be sel be afghanistan ni waylun ko nyano nyano aw folo inje ta mandi mi regi adi force police duniya te kidi o kay kidi o ka na mandi inje cint taxaw yolo ni foyi ni kene ngami ni awdi alu swani di sumur jaa yo ha jaalo so di sumur di o so awon gulan ja kan so ha so la ngala ti jaw bar aw neno bar aw punyeri di ko ne nda moro ne ndeje neno aw punyeri o ma ni mu kana nana kala ni la anila anay muk ya nya ko lan seta na tore o ni nana rega ni wuti mi nya mola fam neno wala aw baye pa kele karim bambu chaka lu nya nana sunja le mite 2000 ale sunja le mite o pijo kanari neno jikaron di kanu mulu afa neno on desa amantu mero a sofin ko no kiba den jikaron di kanu mulu ah ne jikano neno maaju di fokol yaka jaw be emit na jo aja anu mu mo maaju nana kabola so inde sabar da bajum probleme jama anno ko non kaka kuma be kulo nanu mo fura maaju ma abolo so neno juju fi nye wallahi azim wani kanem hampa mia abaju ma ay tudu akaw ye ni ya ni kare neno kato asimo ju soso a amoro bambo ma woli afa woli boy mo ju kan ko muy woli ya yolo muy kanka ni ba jangata be fulo ki andin ko ma ja ju no mo wani ka wale karaji karamba suwano ma ju kan boku le waf la hele wa wakale nan kuregu ha na mama bende alifana neno ma jako bare man ku jamar chen ko nyoso bare nge amuri neno kat kato e manje me ande ana lege wala na lolo fem de anda woli anda ma ngar salat al nabi 333 hanu yetu jakkan sala bare go ala masalli ala sidna muhammad nabi lumi wala alihi wa sahbihi sallallahu alaihi wasallam ay ala masala u yo rasul fanga fanga ma nabi lumi wala alihi wa sahbihi sallallahu rasul fam be sumo sofia mujo mu cieng martaba ala han bayana keke en ala legel em de bensin wala nyamiya dunia tam kat di sutra barado ya tengi di salata na yo ala masala ala sidna mu ala masala ko so so wa wi ko yo rasul fanan hanu satu muraj em de besafali battiyaba u joja mi joyere go gambia wa bajom u jugu ja ko kan lokana pour man ko tikani ya jamme de kastano ya jamme nan essentiel pour lon gambia wari jumbe ka sankana ke jaaji nyo sanjaaji wonk alifa sallallahu alaihi manji ciemo billahi nono alquran e leta bat ya jamme nan essentiel pour lon force na invite americans nanu ku jo
banco sankelo america di ko non ko man ko 80% gambe ko 20% yone ko ko 80% gambe ko 20% ya jama nan je min ngario e nan di ko mo fu mi am titiri bogodi bu kebo kele ba jum na fe nan woto jol nan je muy be jodi smasinga solo wa fu mbo wa puru ndi mo fu mbo nyen sen mo jiabu ji fangi je nan ha nan woto jol nan woto kay ko na jaw ko jaw na won ko français nafik de la afrique bu ko ko kajino tanani fan islam français kana ko baju baraka en europe kana ko buñoti en europe même europe kana ko koli ñuñu na won ko français français ku jalo ku sangé français di konum pan ku seno 25% ko ko 75% ko kone ko la ko mango 75% gambia ko 25% Allahu akbar nanan di nan e okay nan o ko di kabo ko ko jawm nana wonkulom russia ma wonkulom russia ma russia ku jawlom o di russia ku 50-50 bu ko gambia ku 50% russia ku 50% yo ku d'accord on di blague poti jamata ji jaldi norom you are come anfana e tp e tase u yane ton table yan ko na gpmc wo kam ma tepio jidi ke da enda table ayo abion jet fight jete to ma man ko na pour jete ke la pe e kam ma essentiel man ko wo kam e tp e tase u ya ton table bare mi ta utankane amani o hasbi ayo la billahi mbe ka utankane amani o sigre la e takute bu jekete bola bu jekete ne bu koja mitaka mi te tantene yona te bu ju ko tabla ekla ko pure non pour man ko pure non wasku gambe o man ko kanto ya mini sa mo papa sa ni man joma ni kanya na fumbo ko pure ku man ku ka ka ke ku inala cho sa ne utu batam por kanto ku jola mitaka utankane a jola afko am abba ko merane mo lay wa fanka jim dina ana atudu kangani ana letu inda dina don ko na freedom no fenko ale dina free thinker kangani ana no mame ale islam ale christian ko jama ta kula karane monay o baykun afili di maban kana nan qur'ana non nasay usoli di mi la mes jamene kare ko ku dukere bu ko sosane ba tabur kan a chefa oli uma chatnya in 1988 88 ono ni jabo di la ni sanem ko man ko ñu le pass out ko man ko traineur ko di jilbati bu ko mu jaw di ngel weekend ani la kala na mangam a pera holi wa juma sankelo nanu ñu joju uli nanu ko jola uli batabur kantoran ko le uli janko ba sañe ci famille ko in 1988 88 waare ko mi assef wala ko no sous préfet uli non le chief ñu non le sous préfet senegal nanu uli ku jamaat nuyo man ko nyam ministre de la petrole papa sa hanu tiemo parane ma malaka sane na man jam pulula comme recharge oil in the gambia in 1992 1991 with the canadian company called airborne dogra fal sobre it's a long story nuyo nana regu mon nana 50-50 nana putin bare inge bare bu wak essence annoncent à Gambien, non Gambien, par bail $1 million in his account. Loco d'accord de Poutine. Poutine bessène à Gambien, non Gambien, $1 million, balakou woken essentiel, 2017. Bala, mettez-vous au tankan en boukoya, à siéka, faux pounting, ni, kouni la kouakou, kajiri, et ne ou j'en abat. Lewaf, à oumou kouidim, ni boukoya, la lu djekiti, kaira fonu yahoo pou mene. Yawma malako ngon bunale ma fisu le bajike ajige ya poni biine be man ka jike fa a puruja mu la na ba no anyi ko wona no ko na ba fale no pam mbaji puti yoku saka no ku d'accord 2017 ta chairman every gambian $1 million in your account adum po ku ka nda essence every year emito amit a gambian o gambian pa ba $5 million in his account. Ko be seno $5 million account konta yo la bank
a gambien on gambel wakati ya je menere men funa fo furi kunduma fo jo kro du babe dula to tonare tenu kunyi ke gambi ande to pour be tegene be jangi spinis bare wujut be ja pour essentiel le ko ko elo ja usulindo le burma bolio yo e kam nyuduk nan anfana ya jame apparem be jaye alifa sala dodo airport na ya jame ayi son plané la tu wana plan 2017 alifa sala ba so be fke fola nan waka ko rek to kabira waka anyi la butu kunyo be mo ko ni titu ngejo e sai ka ngala ulanya jaas ma nyi wate takut alifa sala ba so kam alifa sala bi ta mang ma wok aro ko te di gof ni ci jele ki non ya ande bor koli wala ko ma protocole ma djitum and government plan ma yishum alifa sala kanja won regena kasano bor koli wa ma djien alifa sala ma yishum nanum bor koli wakale directum bala ya jemi diko no regi jawati kala lu djuk aw mu champion de democratie democratie wa wundo kone sinan sirima kanja sinan sirima kuluma bako sonu laba yone mankulan ku colonel sala uju janin ku tikan sonko sonko ana latte wat ya jama ana latte wat doyo sabulo man sabulo mu tuman ju oto ko gambe ko jamaate di kanu dalile ye kam man ku yitu e bacho wokate tate kam masla ku leelo aji sar o me gambe ad holiday soup nam kekani la foñi jito mo fo molo tam ene kene bouté djou membe djobe sandi ki fol wala tout té fola ko emité ene di kan yek tolu dokol mi wunu sembay doné yoy di kan yek tolu dokol mangi djim wawoju réparé ni ka sanken bare ho kari fo pour mi sanken djito mangi djaw dat enda congressé djati djabe kanu ko be kajjo djito mangi djaw ya munyane ngi cidimandi bu kala me alifan nge be rew tade nge baytla al mahrous a jamaat babil masital gum assalamu alaykum assalamu alaykum APRC diaspora radio kalbe konton atonal konton ko ali alo nyame komin ko APRC la congress le kere ngamera wala nge ndaka ke sama bi mfele jang di delegates mini alan ko nyandaka congress ning aten bi mfele wala resident bari di general di deputy general mobilisation min kada obama bajiti nabe lorin pour afm fale mi alan ko ngata dum wala kono wala congress ni obama ngi kontong APRC diaspora radio ya assalamu alaikum APRC diaspora radio momo be kontona tola na kontong la ibes ngi kontong bake ela dogu ni mami bakani APRC diaspora radio wallahi kontan tan mo la ko la diaspora ngol ye lord la min da fo bi alhamdulillah mfodani bi lu ngoto ibex jambe duri ne abuko alhamdulillah lu tangol be nata ha mosa ala tentu wala nga diaspora ngol tendu because ye boy fawto ye boy la na fuloto ila radio li ka credit ko kineba ko be kala pour APRC nyanda futal dama fure wodo wodo be be kontona obama narade nyimol siata jambake yamara nyimol be APRC be baluni no bang ha yalo APRC alhamdulillah ala la bonna ko ngodo lu wolun dro ibex ndada loud la mol kanal fo mol ka mira ko be te balu wakala no bare ko min drong ni APRC diaspora kafo kafo bambou rek wallahi on côté mudala ji côté mudala la la côté mudala so mbote mbolto bi na diaspora ko lié boulo dou APRC ko do bakel fo yatina domor ko alhamdullilah wata kala jam problème wote ni ala nal ki la sonta obama mo lu yemu ne expect sama ni congrès dou womu kul lolte mi yalon ko from palma rima bis hotel fondin ke lié prépialé ko ibam fama escort la fo ay dou hotel won ko no asimo fo da banko mo la moto fo ba sikala le ya lay d'abord it will be one thing mi yalan ko patine na make jang so mo mbole kala it will be one thing mi yalan ko patine na make jay ko same bole kala obama ni APRC data e ko APRC fada ba ni mamanta aka mo be jakali ka mol bonde min dole ese mo ne fo no mole wot because ya lay min ka ye e ko ya isan solo bonkan kam mala anu wo manfa yambula kulun kono yentu anu o manfa iko yen kasanke yen bade wultan ka tama so ya APRC ye ko ko ni mira rek bata o bata ya ken na labran wo mbeta makam ban ni wala APRC ne ta fala ni amay gambia APRC long ni mo mo lef na kharola from 1994 fo bi mo safa alhamdulillah ni amay APRC ni amay gambia APRC lo woti ibex wallahi billahi mo kana mo nene wala
because alani babil mansani molmi yete wa city ye wure lota kaje ko gambia akanake APS kanake patir mi yalan ke bina tar government drum bari ba kala patir mi yalon ko ba development ol natan alhamdulillah ngo development o belaje obama ngalon ko congress mbe kata wala kono banim boto kono brikama women's rally fane be siloto on the 6th of March yemune so doka famo lew fana fana wo fana yalon obama fam wuluta brikama le wuluta brikama notle so na chamano adama nyas ni mobilize saisono ni mobeba brikama not foké tenduke jayi fat ku jabi ñoy lodla minke fo fitata jang ndedan na wala di regional chairman faola friend kotoma alhaji solo marani di regional executive fanambe fanantien bambe jayila wolle mol kumande APRC le mol kumande gambia be le mol kumande ko ngadan dan ko birka manor obama fango ya so wolunta ke la probenti de say la ke wado fatata rataj yalo bakso jete atalendel karande biniaje obama ñolbe diamulo binka wala fo alata ko la bakso jete lo ngani sekuna sane Milan ko obviously nka lono proudly everybody yanka fo fok atemple ka jayi bakso kay niama APRC bakso jetelo niama bakso jete wolon APRC del bebe la silole noma wolon obama baaji thank you so much APRC diaspora radio ali obama baaji le moy ala do ko seniata di APRC deputy general mobilizer ali amoyle ay ko mol min banke jang bar han ka bi al nga dum mol ko no ngata APRC diaspora radio lon wahal sawa wahal li am you know Assalamu alaikum APRC Diaspora Radio mal la sen harit sen soppe sen harit di hadigey diaspora radio nekkal sen ground bi watana ak suma gay yu warari may domi yu warar jido bir yu warar di titeru yu warar so suma gise way yu warar ñew rek warna se contant bexi sante yalla bima ñewé be fekk suma yaay ci bopa ci ground bi mo watana mo nene jaarama na la to honna be basse jam tande yow koron tampane la wongol ala min tampane koron tampane la wongol ala min tampane ay seeda yow are jam yow rutto e jam amin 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 yow kon no gere lawol mo imagol gele basse yu arar haado ko jam tam men imi yu arar men ari ya to biro amen ene fo men hawri to biro amen men wadi don groupe natal ontuma minene chairman amen alaji bajo ko dukure ontuma min gimi min joli motoji amen min ngari ya jamma jam men dom daka min nyala ka lawol amin yotti do feewi no kono du la mo be werni on kadi woni wernando anda ko wonango mojjun mojjudu mojjuru mojjuru we nono mojji ha do min jippina do e mojji abete abete kono hebani on hebani any difficulty kadi ala min kebando hay difficulty hay du la hay stadele min kebando hay chadele gila be wi on congress APRC no ara ha be nangi nyalade ko hondum weltare hondum heburon e modum se on ami de goto kala no heppi pour wiigel nyalande de yotto goto kala ta di heppi tam pour nyalande yotto rewbe di paris asobiji sodama nyotama imbe tisaji kala sodama fof goto bornima minen sukabe be fop rewbe be foko rewbe sukabe fo kala be tisaji di heji foko borni tisaji ma men joliri non e moto gila yu arar simen gimi do men debi fof be yi flag di moto be yi girin girin rek be wiya jamme me ko non me lukirte arde ano me yotti do ni hari 2016 asustan ornari tisati ya jamme ma asobi ya jamme yalta der sare no kono joni sa yalti aboni ke tisati ya jamme ma asobi ya jamme a yalti jamme on no uri ko jeli sukoda ko hon wadi on sababu hadi min tigi nene ma mo jida do yontere balde didi do to bawo ko complet jammi APRC di me yarata marse kono simi yeyi marse do mi rewi yo ko be wiata jamme jilanka biti community tammi do nara o asobi o mi heba mo base biti mo mi nati kada be ndari kam mi wiya he APRC mi wiya wallahi wiya babili mansa mi wallahi ko kanko tigi kondu ko jamme jam tan woni joni kala yido bagi ona ko tisat ona ko wallu mine min heba wallu mine nonno min kebirta tisado min toujours imbe arana ka wallam min keba tisar wallam min keba tisat ko non tan joni kono ontuma he hadisatino de menen de via view e ruki de damude amen fusama mi yenna ma ala ko ni me wadaka joni hono yawtinirta de mette maada hande pour fuddi welde immoda acca patimaada o yaha tawto ya goddo fi hodo mi watta dum
sattaide kono mi sikki non hande fow gidda na jamme jamme we koy dogolle makko de wadi den ko der leedi correct joni ansi kora ko honnon halfinda hono men rewbe pour no be honno be waldo be daroto ha be wawa ittude ngula mu bongu wongo jogitinu leedi mende 2021 sana ene rewbe min rewbe foti darade because ko min jibini bibbe amen ya jamme ko gollane bibbe amen be ko gilama iskulaaji mu yobangol bibbe ma biddo ma janga haji po yobata school iskulaaji heewi duma no se school heewi ayi a 5 km wa ba do school gombo golli dum ko ya jamme gombo yobani bibbe amen school ko ya jamme odi hay o deportation ko halte do ko o deportation meedi hebaade Gambia andi dum alano kono wana hande yimbe fo di werti gite mu en dum bebe fo e werti gite mu en e der mu ko wana dum ya jamme development ko wadi rewbe goto debbo yidi debbo yara yeso yida debbo tampere mu position di rewbe ko okiranno dum taydi heewi kono han ko min rewbe foti andude tampere ko min jawtin e jam ko min kemno ko han min kebani dum minen foti darade pour min gittana hore amen de tampere jori pour halaka rabbeda kori basse kay yo nangé wadugo sensitisation be ben pour yo dabbo ID card nda waawa hebude voter card pour 2021 so wiama wiw rek taw ko APRC midene dari fi sensitisation fi ID card basse ha hande ha jango sa yaito ID card jettete ko rang kono heewi yimbe be nyande won nyande kono beedo wuitaake ID card no jette tigi abete kono ha joni miden beede na yimbe no jettu ID card wada be sensitisation kadi jettugol ID card ni adabu kartal wote because a yidi neddo se a wota nani a bangani de hayre ma wote re yolnana dum ala ko nafi kono ko de hayre ittanta ma moné hasi ko de hayre wote sa yawti ni neddo ma da yawta kono sta ya yollani hayre maada de wawa du yawtinde wawta du yawtinde ay tata moné maada du ta wullude Allah dandu en do ah kon yena dega suma yaay ci cadre yimu wa ci pol suma mbokki poli ak ñi la dega la kabi deglu ngeen bu ba suma yaay limo ci cadre bi mu joge wax ni di joge ko ci URR kon askan bi nañ jëfo limoy wa ndax 2020 buñ ne wi rek APRC la jere jef ya boy nuyu na la fey na la on jaarama yo ruto e jam yon taway to nge jam kadi a barka nembinta a kon ka fala nyame APRC diaspora radio bi fele jam be grand rojang abuko di delegues min ya lan ko nyandagata mabbe congress nginto bare ni honorable sankung jamme fele sirin lori jang sandending nabe la flaka kacha fen na min ya lan ko be ngan ko tini wala APRC la congress te ba folo na ñoo ko ndofalo honorable ngey ko don APRC diaspora radio assalamu alaykum warahmatullahi bala ngey joy honorable makam be keri mu ne be keri ni makam be mbi janko yalon wolen sama parandiroti congress be mbi keri a parandiro ngaje ko mol nata nyama adu mol be sawarli yo wo sawaro wo me yidan ni wolen sama fo ni findida ala dunia bele bo fola gambia o dambante bo dunia bele bo fola albe findila nyaadi be findila nyaame wala minti di entorance mol fo me minala dol fo be silari fodula nyaabe abe mol kundi no la ba because na moy foji fo be jila la nyaame woni kombo jambe nyaame debe silari fo keno nyinga abe mol sambano la ba wo mun na concerné because dulani mo me hapo minala APRC ngalo nyame te ko nawot hono bla aka mo le bondi min dole gambia lo bu kay bondi na santo bu kay bondi duma gambia no lem a APRC kanulal APRC fasalalu APRC ab wala kana hono ni mo le be do mil be na ta kana ke danko ala jang andu pour gata sama congress ni alka ni mo le be yamara be ni be ko no mutano lal inna lillahi domoro APRC is known for that. Kino wom ne nebuka kenne problem won. Adu ale ma ko fanan. Organization of Tama Kanyami. Jamalo sotule je domoro la karola. Everything is spelled out na be smalne nga be wala na faun jamale na faun. Na extra karero le jonki kote ke an extra ni sol le santa. Pour ñi modol mel ya lan koy te dundo la konoto. E do lebe tar la banta ka ambiance ol diandi. Wol fanan la konto be tar la kabila. Honorable Samalen Koldi,
yamara mu message le billet mi yalanko albela fakole di ka filta gambia dingol kan ani apac dingol le ah wo be kala meldi folo folo be murna back to state house nyaadi le wo be kala number 1 adun flanja wo be kala menti wala ka pati dingol yamar ya mo be share nyaawnya nyaama ni pati koto le carola ye nyaakas nga jibeen dol ni epintol aprc metala state house nyaami wo ferelu wo membe kajala wodo wole mool sa kata nganna vota card sut ba konole vota card nyanta sutula mool ye pare akama isaje ko back to state house ko ni wo sodo dron tan aprc fele nga freedom os ni ko back to state house baroko he is going back to state house usenuko he is going back to state house yamaro jumal tafe lola ko ah de aprc talabe lola ko ko dollam referee say billah wallah dollam referee sol ni patel be men be ke wewe be ke aprc le be dolle ni kan ibe la lan kan nyame ni edu nyaala state house barka fo dol da madama o commande ibe na la nyame lan dol kan bawo ya mo dol kan fo back to state house ifalan lafta kan lan kan ni eta ndol du mamba moto in the sense that come because galav men be do ko do ko kala gambia no le e kata faliti ban e kata opposition di ban bare lafta mol na nafa ka do han bi na nafa oppositional ba enjoy kan han baro bi na nafa ba abolo kono bi nyaaje dunia be balo na bi e alata kola e prc le ko folo folo na sirol na televisionol na lomtanol na ko be ni wo mo so doni dunia de baro lol hawne wolan tonyaati bare mi damul na back to the topic mune congress songo sabu mune congress sabu anu isa firino pati dingole congress dalilo fana mo muneti abel congress ni amoy congress wolam ale na le pati lo ko kata ale men beke ni sanji flo kono fo sanji nanole ale pati dingole kili executive pati dingole kili ya kata ya foye ye mineke ani mine fo ambi way forward aboko ñinem congress ni alla dapan sul ale ko do men bonde ale ko do men soto ale kata ko wol menke ko yidandi kafu dingol ani alla ko ya bundal fana ko yidandi kafu dingol albo ko ya bundal de dala nyaame al niwo kafu dingol be al yaay tan ni ñola ñinem congress ha ñinem congress bendi ka kata patio samba nyaala this is all about congress lillahi darul patili la sama abida nyaadile kata congress holo ni allahu akbar salem bodo ni security bodo fo kan mere ya lon ko e ko sama ni lafta aprc lon na yaaje sama falo ni mai kay nga botali ni kon kata paradise le wolam tam djuma wolam latest be kala around proutombon debi o be kala around 10 11 ma fon okay wolam honorable sankun jammeti mbe ngala kumo kam moy honorable abaraka bake aprc diaspora radio lo mbali fe jam be grano do jam jambe duri mbake on jubilay mina shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim aprc diaspora radio comme ningo xame rek tay la ondi 19 ñu ngi ni fi nga xamne fofu lañ nekk di dalal gani man la sen harit sen kolere sen dom nday hadidiata ñu gën ma xamé ci sister sonde ma ngi fi and ak suma natango bi nga xamné mo nekk hadigey ñu ñew fi rek dalal gani xam nga laccé len ay cadeau tamit xam nga lu waral sen teway fi ak sen ñew bi wara joggé fu sori ñew ba tay pour ñew ex fi ni pour ñew atteindre rek congrès bi nga xamné rek mom lañ am comme ni ma len ko dé waxé ci suma biir wax rek néna len fep fo len muñu dem ci aduna bi rek di nga fa fekk ben bottle of coca-cola moy kër go dugare di nga fa fekk bottle of coca-cola lolou moy ci aduna bi fo muñu di dem rek di nga fa fekk aprc militant kon ma ñew rek sen tialé di baangi ni mu introduce bopam rek ñu dégglu soxna ci nuy nala oyu nala ñu ñëwone fi tay ji sen teway ngeen joggé CRR ñëw fekk suñu fi comme pour ñëw atteindre li bi ñu koy waxé c'est congrès bi so bëggon na nga wax ma ci touti ay cadeau li nga xamné mo leen jaral ba ngeen joggé fele ba ñëw fi tay bës ni ki tay mën nga wax wax la nga xamné tam mo nekk sa position la ka bo dégg rek la ka
A'udhu billahi minash shaitani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi yetti Allah mi yetti jinnabe am be. Min ko lowa fladu ngimor mi ko mi woni district ya passin lowa fladu mi woni adja mamare balde. Lowa fladu. Ko addimi nen do han ko yidde yaya jamme. Yidde yaya jam. Ya le program yaya jam hay sikor de leydi to noddi minena min jaham min noto yodo kar ko kan liggi dum e leydi he e surtout min leydi am di lowa fladu yaya jam ko liggi ton ko ala ko ala do liggi dum gilata go faro ha dande ma sankule kunda ta imorino kala do gimorda feewi mayo go han berne ma de ko tajanno siko wadi don sala chance dere ba yotti ma don tan ko cencha jiya o rek yawta ala mo golli dum si woya wona yaya jam minen no han ala mo min gabbi si wona yaya jam ala mo min ji si wona yaya jam ke fa bakar tombo njato kala fa bakar tombo to dari minen dari don kala do darni minen seni mbay en kala do be dari minen dari don alaaji maddi en kala do be bi minen miden dari don kala ko be bi han yaya jam ala ko ni jaranani minen min ji dum yo min ji an dum yo minen kam ham wonno no goddum ni miden derdi dum miden pala min jibina dum joni min ji adum karu jargol ha ko do ko gol wari minen min panya ha ko do ko min bada hen lamdam min jara yaya jam ituno minen nen ay ham min garti hen gila min ji an yaya jam miden jara ha ko do ko he lamdam min kebani sukara min kebani tigba min kebani hay hunde ko yaya jam andini minen tewu andini minen diwlin andini minen kong andini minen maro andini min ciotta gude min ciotta pade mi ala ko mankuno minen lowa fladu gila nangi go faro don dal minen miden jetti Allah he yaya jam miden jetti onon liggoddo liggotobe hono bi don fo muyte fo hono ono liggotobe he teleji hebe miden jetti Allah he modon e miden jarna on tigi ligge monde ya Allah nabru dumen to yeso Allah danda on tem bone hirnage funnage miden duyi yaya jam arta jowdo jam he leydi he tawa yimbe be he dow leydi he dow jam min gimora haysi ko teppe min gardara min gara min jabbo yaya jam he kanelay ay dum wonno hala am ka jere jef ñoko degando comme nima len koy waxe rek EPRC patti bi nga xamne patti ñepp ñoko boka ya len di deg jigen bi lu mo si pol a ñi dega pol dinañ ko mëna translate comme nima len ko doy waxe rek patti bo xamne le dal ñepp ño ci boka yaay bo bu wonna xam bi ngeen di ñew ban jafé jafé ngeen am ci yoon bi mi len hay tampere min ke baani kala gi mani do kulle yaaya jam tampata hay lawol moto o ya hani min haata der ciudi amen to min jodi min bitondirani min domdaka min nyalaka min gari min jari ndiyam bubdam miden bali he matalaji ala ko tampini min mi nyaami ha miden kaade ko dum pati o woowi min nyaama ha min dondo nyamele min napta ko dum pati o woowi dum no haajo fa baka tombo jaata dini he dum min nyaletaake min domde taake e ponsiji amen di dina mbali di berta gude haadi daati eyi jaarama buy comme niñ ko déggé rek waxna rek néna EPRC su woté rek choona sa du ci mëna am sono du ci am ñom amuñu ben jafé comme ni ma leen ko waxé rek say mo waxé jigéen rek wara wax ak goor ma ñew ci goor yi tamé nijaay nuyu naala waaw té ñu ñëwon fi rek ñew fekk ci leen fi ngeen ñew ci daluway bi rek ñew pour ñew atteindre congrès bi nga xamné mo nekk suñu 7 annual congrès bi ngeen joggé ba Siarar ñew fi bëggon na nga sandi ci tuti cadeau ak lu ko jaar alhamdulillah rabbil alamin sant yalla ak yonent bi gëna buñu santé suñu wajur yi ñi nga contane bu baaxa baax ci biir EPRC programme bi départ ñen ci jamm ak ci ñen fi combo ci jamm fimne li ñu def rek moy ñu tok res archiver yi ñu ñew ñu leer bu ëligé ñu continuer de la ci programme ci jamono bob ci loolu leen tollu waaw waaw jamono bob ci loolu leen loolu ngeen tollu EPRC mo leen ko jaru EPRC mo tax ngeen joggé ba Siarar pour ñew rek waye amono ay jamono yu passé waxon nañu fi né gaay Siarar yi nekatuñu EPRC because of la ñom Adama Barrow sen mbokala légui NPP lañ jam lo mo mëna wax ci lool waaw fofu mom xam nga wax mom wax la rek waye liñ wax lool yépp wax la rek waye amut ñi ñi ñew ni man may regional mobilisation bi bu Siarar man may regional mobilisation bi di all consequence ñew neen fi consequence bu ne dem neen ñu jël fa ni ñew fi ta départ neen ci jamm ñew fi ci jamm
té li ñu ko ñam MPP mëna jël APRC dédé MPP ñu du ren la APRC jëj 2 years du ema ñetti at ak ñenti at dafa yag té ya jame lu leen def ci réew mi fi waxu dugg ci taxaw wax ak ñun taxon nga yobbu ñu jox ñi ay millions yi taxon nga yobbu ñu ñun kenn mo ñu gënë APRC bu and ak dogal yalla jërëjëf ndaw jërëjëf gar wax ji leer na set na ñoko déggando ah comme ni ngeen ko xamé rek wax na ci yalla de bi ci aman baangi ni ah ci aman nuy na la non ñi la fay ndaw ci waaw ah bu won na xamna lan mo warolon sen tank ngeen joggé ci yarar ñom bo fi pour ñew attend ci congrès bi nga xamné mom lañuy amal nga xamné tay la dor moy né dañ leen tertu suba lañuy dugg ci programme bi waaw ñu ngi contane lool ci sa ñew yow ki nga xamné ya ñew jël ci wax yoy ñu ngi lay sante di la gërëp di la balo ak la jéggul ci choona bi APRC mom so gisé nit di wax né dugg na ci benen parti ñu bari dañ leen naxé né APRC déna motax ñuy hut fénen fu ñaw waye APRC mom amul fénn fu fénn ñen ñu ko yémalé ñepp nga d'accord né bu APRC du féké sëñ bi niñ ko waxé del siatuna inshallah ciofel gi ñoo wax dana yok way du luy wañé ko ndax biñ ñëwé fa bakari tombong jaata ñëwna nayu ñu parnék nit ñi ñëpp nayu na leen and ak Cheikh Mbaye ak ki naka ki ñum fi def yaqku bakoli ak ñeneen ñi nga xamne xamo seen tour ñom mbolo lañ dal ñoo nañ neuy ci masto ñu ci choona bi sant nañ yalla biñu déparé ak jamm ak seen ak jamm fekk fi jammit yalla nako yalla yok daaral ko li ñoo ñaan yalla dal moy yalla nañu yalla délo ci suñu kilifa gi ci barki yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ci mbaxam ak yermane ak yegeelam nangul ñu li nga xamne mom nañ ko soxla ya ndax lepp lo nit dudu ko re warna and ak ñeriñ lolu ñeriñ lolu motax ñu dugg ci kon APRC amul lum jaru man nak ma nga tuddu Djibel Boy baye ko fu ñoo oppo fu la du wess ñewal fi wa oppo fu la du wess yeb ñu ngi lay sant waaw ci aman bi nga ñewé wax nga ko né nga da nga ñew nga fekk fi Fabakar Tom ak Ñata mom mi nga xamné mom la yaaya jëmmé bayal parti bi mu nga ñew rek mu tettu la and ak delegation ñoo tettu la bu ñewé tettu la dugg ci biir neeg ak neeg nuyu neen lan nga fiil ci lolu dama xamné kim fi baye hit man nam ndaw mom ci dem man na way ki fi baye man na ndaw ndax su fekk ne keneen la man na wax ne gudina te mag la mo muñ ba beurseul wala mo muñ ko suba ba benen yoon waye man na ndaw ku man ndaw nak nim def lay def kelifa day def niñ koy sante mat ko kon ñi ngi sante lool Fabakar ak ñi mandat ñep waaw wa ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baax kon ya lañ ko deggando APRC Diaspora Radio ñoo nek gaay siarar ki ñeeko wax mo nek sen tiale di ki mujjé wax ni mo nek sen tiaman be ak ki nga xamne rek mom tamit ci gaay la bok rek ñoko deggano comme niñ leen ko waxé rek dañ ñew ci grand bi rek pour mën leena jël li nga xamne mo nek ak gum fi rek waye rek dinañ dugg ci programme bi elek bu sobe yalla di leen jaajeufal bu baaxa baax fu way mënti di nek rek ñu ngi lay jaajeufal di la wax rek nga topañu ba légui rek and ak ñun rek congrès bi dara du sédde lepp lañ leen di andil comme nima koy waxé rek lepp rek fu way mënti di nek rek di ngeen ko dégga comme niñ koy waxé rek APRC mom bu woté rek du yomb té natta yomb because goudi gi tébé rek waré nako yaa ngi leen di dégg ambiance baang fi ñu fi tek ambiance lampa yaangi leer nañ a li moy APRC li moy parti bi nga xamné parti jamal li moy parti bi nga xamné parti bo xamné la lepp rek lo xamné rek xalaat nga ko ci rek mu ngi ci biir comme nima leen koy waxé rek bossu leen seen loxo rek ñu and ak yeen duggal leen ci yenen FM and ak yeen fu nekk di leen jaajeufal assalamu alaykum APRC diaspora radio comme nima leen ko waxé rek néna leen rek da ngeen ñuy top rek ñu dugg ci ruq bi ki nga xamné tay mo tax fi yepp place bi yañ mom lay tatane sama microphone rek mo wax ñu liggéey bi naka la démé ak wacce gan yi num démé because bo ñëw fi tay mom da nga naan sa xaaliss sa suroton ngay bu sa bu roton fi tay ni dang ko gis ko wara ku nek rek moy njit bi rek mom dina introduce bopam wax len mom moy kan mang lay nuy James waaw mang la fay man la Ibrahima Gomez ñu xamé ma ci James sante yalla bari ñepp nga ñëw fi ñu ngi contact gan yi ci James man ma ne nga di chairman of the logistics of APRC waaw James Ibrahima Gomez ñew nañ fi tay gis nañ place bi nu mu yañé ñu won na fi last year dis year tamit mo ñëwaat way dafa melni tay lima fi gis tay mo gëna yañé ka lima fi gisoon last year li yeb mu bëgg na xam liggéey bi naka la amé ak jafé jafé yi nga xamné tamit ndax am nga ko ci liggéey bi ak gan yi bu ñu ñëwé non sante yalla ba alhamdullilah ska comme ka liggéey bi mom leer na té ñëpp contane nañ ci loxo diaspora bi la tam parce que ndimal bu ñu diaspora bi dibali mo tax fi mu léré ni mu rafété ni
waye sante yalla bari comme que gaay ñoo dimbali di ñu fatalé ko rek alhamdullilah té li ñoo gëna soolaaté moy suñu gaay dimbalé next programme suñu am ñu mayatu ñu loxo comme nu ñu mayé loxo ni pour ñu gëna am lu gëna rafet ni nga amné any political party bu taxaw du ñëmé wax suñu kanam sante yalla bari tam nga amné yeen ñu nga amné na ngay jëngu di jox sen doole di ñu ko jox pour ñu mëna def fi mu rafet bu nga amné gani yépp taxaw fini di ñu gërëm parce que amna né suñu ma gërëmé yeen ata yeen so la ñu défalé ñun ñu def ko mu leer rek yeen ñu tax ba paré di leen jaajeufal di leen wax na rek gaché nga la ma ci non lay dimbali APRC ak loxo ya leen ñu jëk té everyday ñu nit nañ leen fatalé ko di leen gëna ñaanal bu ngeen ñew gëna mëna dimbali rek ñu mëna délu wat fi soola rek place buñu joggé té ñu ko sendu né fi bala né at bi di jey ñu fagg suñu bop inshallah waaw Ibrahima bima fi ñëwoon bobu ñu ngé PPR rally Abuko bi gani dalon fi ni té bi yoon dafa melni dafa ñëw ak benen facette facette bi moy né because gis nañ fi ah musical ah jambouré mo fi am tay ciugude ah bëgg na xam loolu nonu yépp ah lan nga mo mëna waxtal ci li dal waaw sante yalla bari bobu mo am ñom Obama yépp lañ link pour ñu wolé né we need a music set bu nga am né dafa intention gani ñu mën fe nek ñu ko lasia because dañ fi nekkon lasia mënu ñu am dan musical set bu leene mëna entertain waye di ci alhamdullilah buñ waxe ñom Obama ak ñu nga am né ñu ngi nekk suñu bor ga né nañu dimbali musical set bu ñu mëna entertainal gani té waye nak ñu ngi leene saku dimbal pour ngeen dimbali ñu su nekk ñun suñu bopam mënu ñu amal suñu bopa bu nga xamné fuñ mëna dem ak mom fukan fuñ am igan dinañ le mëna teral baña di loi set muy ñëw di dem yene nga loi sa mu nekk problème pour nga wul ko mëna délo ko borom set bi daf la yakam di war la playal entertain gani sa du len du ko def su staté bala ñoo né 12 mu ngi dem fi nga gani ñu ngi bëgga tok wétali sen bopa ci musique bi ak nit yi di enjoy ni fi jax wa so la ñu ci dimbalé tam bo dina ba inshallah wa ñoko dégano rek ah koku moy ah James Ibrahima Gomez ah comme ni ma len ko waxé rek tay mom fi mom benen facette la because buñ doon def rally Abuko bi ñun ñëwoon nañ fi waye tay mom liñ fi gis tay mom car ma sha Allah ligéem rafet na fepp mu ngi lèr néna lem pousse su roton sa dang koy mëna forté bes ni ki tay kon ñu ngi wax ak yeen rek ngeen topañu rek ba tay rek ah dinañ am lu bari lo xamné loolu lañu wal ma ngi fi fekk suma do modbika nuyu na la suma dom yaangi live APRC diaspora radio ma ngeen nuyu ñepp ci diaspora bi di leen wax ne jaajeen jëf jaajeen jëf commencé ci ñi nga xamné ñoy sponsorasi APRC waye di leen wax ne liggey bi commencé gud de liggey bi commencé gud liño def yépp ñu ngi commencé di jagal bloc jagal bloc bi nak su paré liño wara sentu moy gas foundation sampa kon nañ paré xamna né jambar lañ waye ma ngi leena gëna sas di leen ñaax né ñun dé ñu ngi fi ci home front bi amuñ dara yeen xam ngeen né gambia ni mel waye ñu ngi leena yaakar di leen ñaanal yalla lu tuti li ngeena am diko def ci parti bi yalla yeen heb ngeen ko way yalla hebu ko te ñun wa parti bi ñi nek gambia hebuñ ko way yalla na leen yalla lefal chat may leen lo leen muna gesto sen njabot ñeeka mun ci gesto parti bi ngeen xamne 2021 lañ duga de te ñi ñoo borel ñep ñoo haasu won njiro xaalisi rew mi ñun ñu ngi ni tay suñ la waxé né baykat sax moñu tané do ko gom waye yalla baxna comme que am nañ yalla am yonenté ba té am nañ len am ñaani ndey ak bay am ñaani kilifa rew mi yalla duñu sétané nonu waye yeen tamit ñu ngi leena ñaax ngeen leena try ngeen xamné yeen mi nekk ci biti yeena wara boka nekk bena bu len nangu ken haajalé len parce que gaay dañ say say dé mun nañu mbokanté sen bopay pour haajalé len waye be strong and prepared for 2021 jerejeen jef waaw onkul dega nañ sa wax bi rafet na torop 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 waye tamit rek ñu gis ne tay tay mom ñu ngi ñew fekk bi benen facette mo nekk ne ambiance mu ngi fi pour da entertain gani te defena gani buñ fi daré won ci rally bi li amut so bëgg na xam lan mo waral li ni yépp waaw xam nga fi ñu dal ni tay fi suma man Alhaji Modou Pika Diallo suma initiative la bima nekké council of the ward project bi ni project 11,800,000 la bimo paré bé ñuy wara topoto Keiti fi ci la his excellency
Cheikh Professeur Docteur Alhaji Yahya EJJ Diamé génna réew mi motax fi bétay mu ngi taxaw fi dafa nek projet bo xamné bi l'hôpital la ak boarding school tay fi su doxone ni kon ñu ngi wax leneen du outé li waye tay so gisé ambiance bi melni nit ñi dañ gëna pour gëna won adina bi né tay lañ gëna am yaakar ci ya jamé tay lañ gëna am yaakar ci APRC surtout leadership bi APRC bi ñi nga xamné tay kenn fayut leen kenn joxut leen waye ñu ngi daan seen doolé pour mek soone parti bi dem na kanam yutsi ñu ngi leena gërëm ku nekk ci biir ak ku nekk ci biti ambiance bi fi tay dafa woné né ñun ñu ngi bék amuñ dara ñaawo ñaaw waye ñu ngi bék bék ba nga xamné dañ ko won adina bi ku fi dugg ci tay ah di nga xamné APRC ñoo xewlé dëkk yi surround fi yépp tay xamnañ né APRC ñoo xewlé wa lamek ñew nañ fi wa Fadji Kunda wa Welingara Abuko Kunku Jang ñepp ñu ngi fi kon nga xamné tay APRC ambiance am hejut fi waye elek ku bu ga gis lu neex li tay teñ bi la ku bu ga gis matabek NB elek ñewal paradise nga xamné APRC amuñ morom jërëjëf wa ñoko dégga noko bëgg gis dal mata bi ak taxañ bi rek ñewal paradise comme nima leen ko waxé rek néna né ciñ bu baxé rek ci ngay xamné hayam té fu mu nekk ni té li fi nekk bo leen déggé ambiance ci souf rek di nga xamné élég du yomba kon gaay nima leen ko waxé non la rek max suma toma ño fi nekk ño fi ñew rek pour ñew rek ziaré ci rek ñew xol grand bi nu mel rek té liñ fi fekk rek car machallah neexna torop comme nima leen ko waxé rek da ngeen ñuy top rek li mom lancement la rek film bi jotagul bu élégué dinañ la andi nak lu béré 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 di leen jaajeufal bu baax.